wootee lii tey ngir bëgg koo feddaliwaat ngir bëgg koo yaatalaat ngir bëgg koo gën a fullaalaat kenn ku ne ci ñun moo waral tey nga dagg sa yitte ak foo mën a bàyyi koo ñëw teew ci jotaay bi tey kon dañuy jàpp ne bis ni ki tey bu ñu fi bàyyi koo fu social bi nekkoon dana fa jóg bu doon dox benn jéego mën naa ne danañ jàpp ne dana jox fukki jéego social bi nag fi mu tàmbalee ñenn ci mbokki taalibe yi ñoo jekki-jekki xalaat xam ne ñun ci suñ biir am na lu ñuy aajowoo ndax doomu aadama buy dund yàlla dana dogal bis ñëw nga mën a di wala wéradi gaar la te su boobaa da nga bëgg ay taxaw te amul ku gën a yell ci ñun sa mbokkum taalibe taxawu la ndax ni ñu sëriñ Saliou Mbacké boole woon def ñu di ay bokk nag defe naa ne dañuy jàppante di yëgante lu ci waay nekk ñu nekkale ko ca ba tax na kon ku masaa am lu la gaar wala lu la metti bala ngay xalaat kenn sa mbokk mi la gën a jege ci wàllu deret sa mbokki pas-pas yi nga xam ne ni ñoom nga bokkal sëriñ Saliou Mbacké moom ngay ñëkk a xalaat te luñ ca man danañ ko ca def ba tax na kon bi ñenn ci mbokki taalibe yi xalaatee loolu xel yi day mel ni yépp ko dajandoo mu mel ni bi ñu ko lancé kenn ku ne bu duggee ci ab noppam waxuma la ab noppam waaye day jàll ci biir xolom mu di ko yëg-yëgin woo xamante ne nii day jàpp ne moo ko war a def moo ko war a taxawu kenn waru ko caa jiitu ba tax na kon liggéey boobu nag bu ñu ko doxalee ay at tàmbali ci loo xamante ne nii bilan bi ñu génnee mi ngi toll ci fukki millions ak ñaar di 12 millions naam ci sunuy bët mën naa nuru lu bari waaye lu néew a néew la ndax li sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne jëf de bu ko suñu borom nangoo borom da koy xeeb te jàpp naa ne ñun ñi teew fii kenn ku ne xeeb na jëf jooju ndax kenn ku ne boo sañoon tey sa mbokkum taalibe lu ko gaar ak lu mën a doon yaa ciy taxaw biir yaa ciy taxaw biti ndax yéene yi àgg na foofu tey jii kon bu ñu dellu see fii tey fas yéene wóyale loolu fas yéene koo taxawalaat fas yéene koo feddliwaat kenn ku ne ci ñun na jàpp ne bu jógee fii tey mooy ambassadeur social bi tey fu mën a nekk ci gox bu mën a nekk moo fa war a taxawal social bi moo ko fa war a lancer moo fa war a collecter la fay jógee ba lépp daje ñu mën cee liggéey sëriñ bi liggéey boo xam dana kawe suñu njort kon ñu ngi ci soññaat suñu bopp njëkk
ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci mbooloo mi waaye di ci soññ képp koo xamante ni sañ nañ laa soññ ci tolluwaay yi ñu toll waaye sunu jëwrin yi nga xamante ni ñooy sunuy kilifa di sunuy lépp di sunuy baay di sunuy nijaay di sunu lépp ñoom ñu ngi leen di ñaanal wax ñu ñaanal ñu waaye nag mbooloo yi nga xamante ni sëriñ bi jiitaloon na ko ci seen ginnaaw fu ñu mën a nekk ñu dee leen diglu di leen may nopp ku ci gis koo xamante ni nii yaay jëwriñam yaa ko war a soññ maa ngi lay ñaan lillaahi wa rasul nga soññ ko ci social bi ak fu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ngir doxin wu mu ci doon dox mu gën koo yokk gën koo fulaal te gën koo bàyyi xel ngir fii ñu bëgg liggéey bi àgg ñu mën ko fa àggale diir bu néew lu kawe suñu njottu ndax Serigne Saliou Mbacké mi ñu yar kenn ku ne xam na ne li mu réalisé ci àdduna mu ne su koo li mu ne su koo xiyaas te ak njàmbaaram ak pas-pasam ak pastéefam rek moo ko may kon ñun ñi nekkoon ci ak keppaaram bu yàlla dogalee tey ñu dem ba wëlbatiku taxawaay boobu mu doon taxawee kenn ku ne xam na ne lii moo jiitu woon ci ab taxawaayam mësta bëgg nit nekk ci daara ji dara dal la ngay dem ci say bokk mu di la ñu di la faj wala ñu lay taxawu ci dara moom dafa bëggoon képp ku ñu ko jox léppam moom la war rawatina lu jiitu ci am fajam kon buñ demee tey ba taxawaay boobu mu doon taxawu ñun ñu nekkal ko ca dañuy jàpp ne kon la Serigne Saliou Mbacké bëggoon am na ko tey jii mooy yar ay ndaw teete leen ba yoon wam tege woon ñu teg fa tey ba di ko wéyale lii nag mooy taxawaayu social bi kon sëñ Mahamadan jiite mi nga xamante ne nii bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñi ko sos la ak ñu bare bari ñu mu àndaloon jotaay bi waxtaane ko kër Serigne Balla Sylla ca Sapon yàlla na ko yàlla dolli wér ak mbooleem ñi nekk ci diaspora bi mu mel ni am nañ ko représentant muy Serigne Makhtar Sylla tey ba sanc ak seen njiit li nga xamante ne nii mooy kii Jaxate sëñ Daam Jaxate mi nga xam ne mooy seen jëwrin waaye mu mel ni liggéey boobu bi ñu ko tàmbalee ni ma ko waxee ci njëlbeen xel yi dañ cee maase daji am beneen kuréel boo xamante ne nii dañ koo sosoon moom itam te la ko taxoon a jóg mooy dimbalante ak social rek waaye bi ñu yëgee ne ñaari kuréel yi benn lañu ñoo bokk bëgg-bëgg ñoo bokk yéene ñoo bokk taxawaay ñoom ñëpp dañoo taxaw temm ngir ñu boole ko mu nekk social Majmahun Nurayni tey kuréel booba Serigne Assane Sall mi nga xamante ni moom lañ toftal ci ginnaaw Serigne Mahmadan kuréel boobu moo ko jiite woon ñu sosoon ko fii ci Touba ànd koog mbokki taalibe yi waaye bi ñu yëgee ne social am na beneen boo xam ne am nañu ko taxawal la ñu def ay yitte ngir boole ñaar yëpp nga xam ne ñoo bokk ak bëgg ñoo bokk fu ñu jëm yéene ji yenn la kon moo waral social bi dox tey ñu taxawal loolu di ci dox lu tolloog ñaari at tey bi ñu ko organisé ak léegi ba tudde ko social Majmahun Nurayni kon doxinam lim faj ci ay nit ak lim taxaw ci ay nit ak lim tabaxal ay kër ci ay mbokki taalib yoo xam ne nii yàlla dogal na ñu nekkoon ci daara ji bi ñu fi jógee tumuranke loolu ci seenu dëkkin ak seenu nekkin diggante ak seen njaboot social bi xam ne ni lii warteefu Serigne Saliou Mbacké la moo daan def mag mu yewi boo amul dëkkuwaay mu jox la béréb boo dëkk di la taxawu ci lépp ba tax na social bi mu gisee loolu mu xam ne lii ab taxawaayam la mu jóg defaral ñooñu seen i makkaan bañ mën caa suturu tey ak seen njaboot loola di liggéey boo xam ne nii liggéey ëpp ko solo kon loolu bokk na ci ay taxawaayam xam ngeen ne sunu mag ñi ak sunu mbokki taalibe yi nekk fépp ci réew mi bu koor jotee li ñuy wax suukaras koor social bi daf koy dajale bu ko dajalee da koy séddale ci ñooñu nga xam ne ni ay magi taalibe lañ ay magi donga lañ fu ñu mën a nekk ñu jox leen ko ngir ñu mën koo sukkandikoo ci biir koor gi loola di liggéey bu rëy boo xamante ne ni lañ cay dajale am na solo lool kon loolu bokk na ci taxawaayu social bi moom mel ni tamit léeg-léeg lu mel ni kaabu critique feeñ la ca war a dem nekk lu bare bari loo xamante ne nii xëy na buñ ko doon jël ci keesu social bi mën na caa bañ a mën a génn wala bu ca génnee tamit la des su bari ñu taxawal li ñuy wax kaar bi nag ku dugg ci kaar bi yaay génnee sa paas ak loo mën a paase rek boo ko joxee ñu dajale ko loola dana mat lim boo xamante ni moom lañ soxla woon ba man caa weesu lañ soxla woon loola tamit di taxawaay bu rëy boo xamante ni mbokk taalibe yi di ko taxawu ku mel ni sëñ Abdou Lahad Diop nekk ca diwaanu Italie moom itam ñu ngi ko ci ñaanal baax ak ñi mu ko daan àndal ñëpp mu mel ni kon buñ dee lim taxawaayu social bi bari na lool ci xeeti ndimbal ak xeeti taxawaay yoo xam ne ni mënee su ko jeexal waaye lépp rek luñ ci def rek xeeb nañ ko kon sëñ Mamour Kane secrétaire général la ñuy jox kaddu gi bu ñëwee dana lim bilan bi ñu fi jàllale insha allahu rabbi depuis ñaari at yi ñu weesu insha allahu rabbi sëñ Mamour. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julli ci sangam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Sëriñ Tuuba waaye di gërëm sunu yaakaar ja ak a ñaanal a Seyxu Saalihu Mbàkke yàlla na ko saa borom yokk ay leer sa taas na ci barkeem. ginnaaw loolu tamit noo ngi nuyu mboolem mi képp koo xam ni teew nga fii, noo ngi lay nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am, yàlla na ko saa borom dëgëral sa sàmm ko sama àggale yéene san ànd ko moom. waaye noonu itam la ñaanale sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalihu suñ borom dëgëral ko yokk aw fanam ba mbooleem naal yim naal ak mbébét yi suñ borom may ko tawfeex mu àggale ko san ànd ko moom. noonu itam la ñaanale mbooleem njabootu sëriñ Saalihu gi, ay rakkam ak magam. noonu itam la ñaanale njabootu sëriñ Touba gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. noo ngi santaat yàlla bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci njabootu sëriñ Saalihu, bég nañ ci lool. waaye ñu santaat yàlla sant sëriñ Saalihu ci bim ñu tànnalee mag ñu mel nii, boole woon ñu ak ñoom ñu doon ñu laddanti ak a lijjanti ak a teg si yoon ban agsi fii ñu agsi. kon noo ngi ci sant yàlla baax a baax. waaye itam di sant suñu mag ñi nga xam ñoo nekk fii di suñuy bàyyi, di suñuy jëwrin, du suñuy sëriñ. noo ngi leen di sant cant goo xamante si nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. cant gi nag li ko waral muy wàcce ngeen wàcce seen bopp ak safoo ngeen safoo liggéey bi ànd kook ñun di ñu dimbali, di ñu laddanti, di ñu teg ci aw yoon. li waral loolu mooy bu leen neexoon ngeen ñun kat ay mag lan donte liggéeyal yàlla kenn du ci wàcc, waaye am na liggéey boo xam ne boo ci tollee ci biir danaa boo amee 60 ans da ngay def retraite lu bëree bëri daf lay wàcc. waaye day mel da ngeen a gën a takk seen digg yokk seen laxasaay ne ci kanamu liggéey bi ci liggéey yëpp nag. kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ba waral na ndaw ñi tamit lu nu doon jàmbaar ak lu nàmm seeni xel maanaam danoo jël seen bët teg ko ci seen doxin jéem a nekk fi ngeen nekkoon. kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu. jataayu tey jii nag sëñ Abdou Khadir Jili Seck wax na ko, sabab gi dara waralu ko lu may liggéey bu am solo bii nga xamante si nii dañ koy liggéey ci biir kër gi ngeen jëlan ko teg ko ci ay loxo ñu doon ko doxal ba agsi fii ñu toll nii. dafa jaalu nag bu ñu doxee ab diir waa kër gi daje ak njabootuk sëriñ bi ñu leeral leen liggéey bi nin ko nose woon, nin ci doon doxe, liñ ci def fi mu ko jëlee ba agsi fii ñu toll ñu gaaral leen ko ak ñi nga xam ñoo doon taxawu liggéey boobu. loolu rek mooy sababu jotaay bi. waaye suñu xol sedd na ci bu baax a baax. kaddu yi nga xam ne maa ngi ko yëgat yëpp nag mi ngi jóge ci kaddu jëwriñ sëñ Mahmoudan mi nga xam moo jiite woon liggéey bi ak sëñ Assane mi nga xam moo toppan ci moom ak mbooleem ñi nga xam ñoo nekk ci comité directeur bi ci seen kaddu laay ji ma waxee donte lott naa ci tamit. kon ñu xam ne kaddu gii may wax si ñoom la bàyyi ko. waaye lépp loo xam ne njuumte nekk na ci ngeen jéggal ma ko, xam ne ñàkk xam kiy wax la ak ñàkkam leerug làmmiñam, waaye jublu gi ak yéene gi mooy lépp leer. kon loolu ñoo ngi leen koy jéggal bu baax a baax. ginnaaw loolu tamit noo ngi sant ñoo xam dañ fee teew. ñun suñ biir na li may jàpp mooy ñun moom duñ santante, ndax kenn ku ne yaay yow yaay sa morom. waaye dafay am ñoo xam dañ fee teew lu mel ni benn association boo xamante si nii dañ leen doon wooye priorité de santé de Sénégal. danoo amoon collaboration ñun ak ñoom, yàlla dogal liggéey bi saf leen lool ban ànd koog ñoom. ñooñu nag dañ fee teew ñu yebal si kenn koo xamante si dafa jóge ba Daaru Muxti ngir saxoo suñu liggéey bi teew bi. ginnaaw loolu nag kilifa yi fi toog moom seenu tudd seen tur ak seenu siyaar leen mi ngi ci suñu xol, waaye jëwriñ bu ñëwee incha allah bu neexee yàlla dana mën a gaaral ñooñu nga xam si ñoo fi teew. kon loolu kon li ñu njëkkante rek mooy dañuy indi ak bilan ci liggéey bi. liggéey bi nag ni nga xamante si nii ni leen ko jàppee woon ko liggéeyee mooy danoo wax ni année 2017 liggéey nañ ci social bi jàpp na ci ay doomu aadama
lu tolloog 548 250 bi ñu demee ba année 2018 génne nañ ci xaalis boobu yi lu tolloog 800 000 jëmale ko ci njabootu sëriñ bi nga xamante si nii aajowoo nañ ko bi ñu demee tam ba 2019 liggéey nañ ci biir liggéey boobu génn ci xaalis lu toll ni 1 470 000 yoo xamante si dañ koo jëmale ci ñoo xam ne aajowoo na liggéey boobu bi yàlla dogalee ñu dem ba année 2019 si lan daje waxtaan ñu ni nan nosaat liggéey bi waxtaane waat ko jëmmal ko ba ñëpp mën koo xemmeem mën a tàbb ci biir liggéey boobu ngir doxin bi gën a mën a gaaw ban mën cee def loo xam dana yéem àdduna liggéey boobu bi ñu ko taxawalee ñu utal ko ay bànqaas ak yoon ak i sart liñ njëkk a def nag bi ñu dooree liggéey bi mooy dem waxtaan ki nga xam moo nekkoon kilifa ak donga yi ginnaaw bu ëpp ci mbooloo mi sàkkoo muy sëñ Saalihu Sàll waxtaan ak moom liggéey bi leeral ko bëggu liggéey bi ak jublu gi mu ànd seeg ñun ñu ne kon nan dem ci sëriñ Seex mi nga xamante si ni moo fi nekkal sëriñ Saalihu di suñ kilifa leeral ko liggéey bi moom itam fekk na laata ñuy def loola daje nan ba tënk ay bureau ak yoon ni kat bala ñuy dem ci sëriñ Seex dana war a yóbbu lu dëgër lu wóor loo xamante si ni bu ñu yeggee ñu mën koo leeral bi yàlla dogalee ñu yegg leeral ko liggéey moom sëriñ Seex mu bég ci daal di wax ni nan dellu si bu ñëwee leen ko wax ñu tënkal ko ci aw këyit andil ko mu xool ko ba xam bi ñëwee tamit loolu lan daal jublu tënk nañ ko ci këyit yabalaat ay kilifa ñu dem fa bi ñu yeggee jox ko sëriñ Seex moom itam mu càmbar ko xool ko waaye waxuñu si lenn loo xamante si nii lu aajowoo ab defaraat la lu may tax ñoo soññi gi ñu soññi nag dafa wax ni bu ngeen àndee sa bañ a tàqali ko sa def ngir yàlla da ngeen def mox ji sax loolu la ñu waxoon daal si bokkul ak njabootam daal di wax ne fu ngeen toll naa ngay xam loolu mooy li nga xam ne bàyyee ko woon jële ko sëriñ Seex kon muy ndigal lu wóor loo xam ne jëfe nañ ko ci biir loolu nag liggéey bi ñi nga xamante si ñoom lañ ko tënkoon ñu doon liggéey bi biñ ko utalee ay biñ ko tënkee ñu ne sëñ Mahmoudane mooy jëwriñ ji ñu toppal sëñ Assane Sall ñu ne léegi day mënta ñàkk kuréel tamit day am secrétaire général ñu def moo ko man mii di wax ak yéen toppal ci sama ginnaaw sëñ Mouhamadou Lamine Ka sëñ Fallou Ndiaye Mbeleñ sëñ Ahmad Dam Silla ñu ne nam ab kuréel tam buy dox mënta ñàkk am ñoo xam ñooy finance ñu jëloo sëñ Abdoulahat Ndiaye xewar ak sëñ Saalihu Ndiaye ñuy féetewoo loolu ñoom itam ñu itam kuréel bi tam mënta ñàkk ginnaaw dañuy dimbalee ñoo xamante si ni ñu ni dimbali kuréel boo xam ñoo leen di taxaw di leen saytu loola ñu defoon sëñ Samba Diaw mu jiite liggéey bi ànd ko ak sëñ Basiru Seen sëñ Sidi Siwaare sëñ Modou Taay sëñ Xaadim Seen sëñ Abdoulahi Ndiaye sëñ Abdoulahat Gueye trésorier ñu defoon ko sëñ Sidina Diagne ak sëñ Cheikh Modou Gueye ñu yor loolee bi yàlla dogalee tam ñu ne tam ab kuréel tam buy dox mënta ñàkk koo xam mooy yaatal liggéey bi ñu ne kon ma dañuy defal communication ñu defoon ko sëñ Saalihu Samb mu jiite ko ñu toppal sëñ Cheikh Touba Faye ak sëñ Balla Sila Zappon ak sëñ Sayar Kan sëñ Modou Gueye Jaxate sëñ Afe Cobaan sëñ Cheikh Fall Touba sëñ Saalihu Thiam sëñ Massamba Diop sëñ Sohaybou Ndoye sëñ Moussa Seck ak sëñ Cheikh Touba Ndiaye docteur yii mooy yi nga xamante si nii moom la tënkoon ñu ne tam ñiy dund ñun soxla ak ñaan social ñi fi bàyyi ko tam soxla nañ ñaan loolee ñu jiital ci sëñ Modou Mamoul Bousso sëñ Mor Ndiaye Café ak sëñ Sayar Kan ñu yoroon liggéey boobu di ko doxal nga xam ne aji moom jot dana wàcceeb kaamil ñaanal ko suñ mbokk way daw li jiital ci suñu yaakaar ja sëriñ Saalihu si biir loolu tamit ñu ne kuréel bi tam mënta ñàkk ñoo xam ne tamit ñoom lañ tudde comité directeur nga xam ñoo gën a féete kaw liggéey bi mën di ko nas ak a nocci lépp lu ñuy def ñu di nga fa waxtaane bu ñu amee dëppoo bu déggoo loolu boobaa des na ko mën a wéyal nga xam ñoom ñooy doon bopp mbooloo mi kon ñooy doon mbooloo mi lu ñu tënk rek incha allah bu neex yàlla mbooloo mi dañ si jéem a wéy loolu tamit comité directeur ñu tànn ay nit matoon na fanweeri nit ak ñaar sëñ Mahmoudane jiite sëñ Assane Sall sëñ Abdou Ndiaye jëwrin sëñ Sohaybou Ndoye sëñ Mamoul Boussa sëñ Cheikh Dieng sëñ Moustapha Gueye sëñ Mujjaañ Ba sëñ Fallou Ndiaye Mbeleñ sëñ Muxtaar Sila Tay ba Sanki sëñ Balla Silla sëñ Abdoulaye Diop sëñ Saalihu Sàmm sëñ Mor Faye sëñ Daam Jaxate sëñ Samba Diaw sëñ Xaadim Seen sëñ Fallou Ndiaye Donga sëñ Sidina Diagne sëñ Basiru Seen sëñ Jili Seck sëñ Abdoulaye Ndiaye sëñ Cheikh Modou Gueye sëñ Pape Diop sëñ Dame Dia sëñ Khadim Gueye Gëm sëñ Lamine Ka sëñ Modou Taay sëñ Abdoulahi Gaye sëñ Cheikh Touba Faye ak man mii di wax ak yéen ak sëñ Bassirou Ndaw ñooñu ñooy nekk comité directeur nga xam ne liggéey bi lu ne ñoom dañ koo war a xam
di ko waxtaane ba mu mën a jàll. ñu itam mënta ñàkk tam ay coordonnateur ndax dañ ko defoon ay carte de membre ak ay reçu loolu ñu dañu bëgg région bu si ne wala dëkk bu si ne suñ ko social mënee am day am koo xam ne moom mooy jëmmal foofa mbooloo ma di mën na représentant social bi di jaay carte yi ak reçu yi. ñu ne dëkk bu ne day am benn coordonnateur ba am ay collecteur ñu ànd liggéey bi. bu dee fu mel ni Touba ñu tànnoon Sëñ Abdou Khadre Djily Seck mu nekk coordonnateur waa Touba lijjanti ay collecteur am wala ñu jox ay collecteur ñu ànd liggéey bi. collecteurs yi moom xam nañ leen waaye dañuy tudd coordonnateur rek. bu dee fu mel ni Ndakaaru ñu tànnoon fa sëñ Khadim Gueye ak sëñ Modou Taye ñu nekk coordonnateur Ndakaaru yor carte yi ak reçu yi di ko joxe. bu dee fu mel ni Diourbel ñu tànnoon sëñ Khadim Ngom mu nekkal fa social bi yor carte yi ak reçu yi. bu dee fu mel ni Thiès ñu tànnoon fa sëñ Papa Diop mu nekk fa moom itam yor carte yi ak reçu yi. bu dee Louga ñu tànn sëñ Djidiloo mu nekk fa moom itam. bu dee Kolda sëñ Modou Mbaye lan tànn mu nekk fa social bi. bu dee Saraya frontière Mali ak Sénégal sëñ Mouhamadou Wilane moom moo fa nekk. bu dee Kaolack Alaaji Sinital moom moo fa nekk. bu dee Mbour sëñ Abo Jaxate moo fa nekk. bu dee Fuuta sëñ Seexuna Lo moo fa nekk. bu dee diaspora bi sëñ Balla Sylla Japon moom moo fa féete moom moo amagoon ay carte yoo xam mi ngi koy yaay. nii mooy li nga xamante ni dañ tënk liggéey bi ngir muy jàll. bi yàlla dogalee nag liggéey bi dox ba tollu foofu li ma njëkk a wax ci bilan nag mooy année 2017 2018 2019 bi ñu demee nag ba année 2020 ñu jëmalaat liggéey bi nin ko defee mooy 2020 li nga xam moo fi dugg ci ab xaalis ci carte de membre mi ngi nekk 3 508 400 mooy li nga xam carte membre dugal na ko fi. bu dee li nga xam moom la ñu tuddee car bi ci daw loo xam mooy jëm ci yittey kër gi dem na ci 7 950 daw na ko 7 950 moom la daw. bu dee li nga xam ne si ni nag 2019 li nga xam moo fi deseen ci compte bi nekkoon 1 684 370 bu ñu totaalee loolu lépp na ci xaalis année bi kon 2020 bi mu nekk 11 250 240 mooy li nga xam moo fi daje woon année 2020 ñu fere ko ni ñu ko feree nag waa saytu Dakar ci seenub liggéey traité na année 2020 lu tolloog téeméeri nit ak ñaar yoo xam ne kenn ku ne xool na li nga méngoo ci liggéey bi ñu jël ko jox la ko loolu seen bilan bi ngi nekkoon 3 623 550 moom lañ def daaw ci année 2020 bi ci waa saytu Dakar. bu dee fere secrétariat li nga xam dañ ko def ci ay fere moom itam seeni fere mi ngi dem ci 672 480 mooy li nga xam moom lañ fere bu ne fere secrétariat nag mooy li nga xam ne si nii mooy jëmmal liggéey bi ak li nga xam ne si mënta ñàkk ñu de ko tënk ak a nos sama téléphone. bu dee bu fekkente si nag lu jëm ci kër yi nga xam ni tabax nañ ko fi defar ko mi ngi toll ci 4 950 mooy li nga xamante si ni defar nañ ko ci kër yoo xam jëmmal nañ ko fi. bu dee li nga xamante si ne moo jëm lu jëm ci suukaru koor ñu doon jox ñi nga xam ne aajo woon nañ ko rawatina di ko siyaare suñu mag ñi toll na ci 827 000 moom la génnoon suukaru koor. bu dee li nga xam ne moo jëmoon ci xel kom ñi barkeeloon ko ci suukar nekkoon na 400 000 bu ñu defee total loolu yëpp nag moom moo nekkoon 9 555 875 mooy li nga xamante si moo nekkoon xaalis boobu. waaw 2020 léegi bu dee année 2021 li nga xam social bi dajale na ko moom itam waa Touba dugal nañ ci compte bi 1 800 303 660 bu dee Dakar 1 076 000 bu dee Thiès 145 000 bu dee Mbour 112 000 bu dee Diourbel 30 000 bu dee Louga 15 500 bu dee Japon 233 000 bu dee car bi lim daw mi ngi nekk 2 667 200 moom la car bi Louga si addiye bu dee addi yi nga xam ne si mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gu baax ga Serigne Cheikh yàlla na ko saa borom dëgëral sa yàggal ko fi mu joxe woon ci compte bi 1 596 000 yi nga xam ne Serigne Cheikh Serigne Saliou def na ko ci compte bi li ñu tudde woon lépp loo xam ne mi ngi jëmoon ci ay jaayante nga xam ne ay nit ñoo ko joxe mën nañ leen tudd ku mel ni sëñ Cheikh Fall kan joxe woon 200 000 sëñ Modou Cissé France joxe woon 500 000 ak jaayante yi nga xamante si nii sëñ Fallou Ndiaye donga moo ko doon laaj ànd ko sëñ Dame Gueye ak li nga xam ne si maam suñu magi donga yi ñoom ñoo ko yoroon mu doon restant boo xam dafa nekkoon seen loxo nekk 300 nangam 1000 ak li nga xam ne dañ ko génnewu mu nekk ab procès nekkoon 400 loolu boo ko totaalee day nekk 2 740 000 2 740 000 procès bi nga xam ne dañ ko génne woon ngir lu jëmale kanam social bi moom itam nekk 400
25 000 total boobu yëpp kon ci xaalis mu nekk 12 567 730 mooy li nga xam moo daje ci année 2020 léegi moo ñu ko financé bu dee waa saytu de cas boobu ñu ngi traité ci malade téeméeri nit ak fanweer 130 personnes kenn ku ne ñu xool li nga méngool ak li nga yeyoo ñu jox la ko loolu mi ngi nekk 8 121 595 moom la waa saytu de cas fere ren jii 8 121 595 bu dee frais secrétariat seeni fere mi ngi dem ci 1 224 810 bu dee suukar koor yi nga xamante si doon ko joxe moom itam mi ngi nekk 1 072 000 bu dee li nga xamante si banque bi moo koy dagg mi ngi nekk 47 440 total boobu yëpp boo ko boolantee mu jox la 10 465 845 mooy li nga xam moom la fay ren ji restant bi nga xam moo des ci compte bi mu ngi nekk 2 101 885 mooy li nga xamante ne bi at mi tëj loolu lañ bàyyi ci compte bi 2 101 885 moo desee ci compte bi kon lii mooy li nga xamante ni moom la social bi liggéey ci biir liggéey bii nag kon ñi ngi ci soññ suñu bopp di ci fàttali suñu bopp ci liggéey bi kenn ku si ne jàpp la ci liggéey bi ñu waxoon na kon ba yàlla dogalee ñu dajee ba leeral bilan bi na kon ñu xamal leen kon liggéey bi ñi nga xam ñoo yoon liggéey bi di ko liggéey ak ni ñu am na loo xam des na moom itam ndax am na loo xam seq nañ ko ci doxil boo xam social bi dox na ko fi ci ay collaboration tudd naa ko sànq muy ñi nga xam ñoo fi teew muy waa santé amoon nañ collaboration boobu doxal na suñu diggante ñun ak ñoom ban defoon ay antenne médicaux ci màggal gi defoon benn kër Sëriñ Saalihu defoon benn kër Sëriñ Murtala Sëriñ Saalihu defoon benn kër Sëriñ Jiidi mu Sëriñ Saalihu nga xam loolu ñun dañ ko àndoon ak ñoom ci seenu jàppale moom laa ne ñoom teew nañ fii bi yàlla dogal tamit loolu jàll tamit ci démarche sociale bi dox na ba am na terrain boo xamante si mi ngi nekk Mawaahibu ñaari parc yoo xamante si jox na ko social bi nga xam ne tam loolu ci moomeel social bi la nga xam ma nga fay tege loolu tam lu mu dox la ci biir loolu tamit social bi doon na dox tamit ci ay këyit ba nga xamante si nii am na boo xamante si moom la tudd société coopérative loolu génn na bu dee li nga xam moo jëm ci association moom itam dugal nañ ko di ko topp xañ na enquête bi la ñuy defagul waaye dugal nañ ko ba nga xamante si mi ngi en cours fi mu toll nii incha allah bu neexee yàlla kon yii mooy li nga xam ne social moom itam réalise na ko fi def ko fi ñi nga xam ñoo nekkoon ci liggéey bi waaye nag dina waxoon ne bu yàlla dogalee ñu agsi fii nag danañ gaaral mbooloo mi liggéey bi ñi ko doon liggéey nin ko liggéeyee bu fekkee yàlla dogal na jub na si yéen sa doy leen kii doon ñi nga xam ñoo nekkoon ci liggéey bi ndax liñ fi def da leen ba ngeen bàyyi leen ñu wéyal liggéey bi wala da ngeen a gis ni am na loo xam mën naa gën a gaaw mënees na fee jiital ñeneen ñoo xamante si nii danañ dox li doxul woon loolu mooy li nga xamante si moom lañ waxoon bu ñëwee fi des na ko fi jépp des na ko fi leeral jox leen bilan bi sàkku ci ay ñaan sant leen gërëm leen lépp loo xam nag ak njuumte la ci wala rëcc rëcc maa ngi koy jéggulu di ko jéggulu ñun àndal liggéey bi nga xam ne li yéene ji moom ak jublu gi mooy lu jëmee kanam kër gi ak lu taaral liggéey bi ak lu ko ñoŋal ak loo xam maam kenn ku ne bu sa xol bu sa bët xonkee ñu mën koo weexal kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu tam ci kàddu yi di jël nag nuyoo bi yëpp nag ak cant gi di ko jox sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam moo gisee donga yi suñ ko joxee li nga xam lu si matul baa lu ci manqué moom incha allah bu neexee ñàkk dañu ko mën a mot ci matam kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Mamor Kane secrétaire général ci kaddu yu matale yi ak leeral yu am solo yi nga xamante ne nii indi nga ko ci fi liggéey bi dooree ak na mu tàmbalee ak lañ ca def ak lañ ca taxawu ci ay nit ak lañ ca jot a tabaxal ci ay kër ak niñ koy doxalee lépp ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk di ko doxal ci réew mi ak bitim réew fenn fu ne lim nga ña fa nekk ak dox ga ak doxalin wa kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci téye gi ñu téye liggéey bi foofu kon dañuy wéyale kàddu yi rek waaye laata loolu ñuy ziyaare sunu kilifa yi nga xam ne nii ñëw nañ ci jotaay bi ku ci mel ni sëriñ Souhaïbou Sarr ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar sëriñ Moussa Niang naka noonu ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar baax ak sëriñ Saliou Jiite di ziar baax Serigne Mandoy Sarr moom itam Serigne Abo Gueye sunu jëwrin Serigne Mout Diagne Ba ak mbooleem kilifa yi nga xam ne nii ñu ngi ci jotaay bi di ziar soxna yi bu baax ñoom itam ci seen teewaay mu mel ni kon dañuy jox Serigne Assane Sall mu wóyale jotaay bi mi nga xamante ne nii mooy ki topp ci Serigne Mahmadan Jiite jërëjëf. aoudu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadan moo war a jël kàddu gi waaye dama koy ubbil rek di toftal ay kàddu ci bilan bi nga xam ni sëñ Mamor def na ko
ñooñu ñu doon dimbali daf cee am ñetti cas yu ñu leen bëgg a leeral. cas mooy kenn koo xam ni ñëw na ci social bi diis fa soxlaam ñu def ci suñ kemtalaay kàttan. da cee am yoo xam ni daf ñoo marqué lool te loolu li ko waral mooy mbir ma nam demee. am na ci xale boo xam ni ci daara ji la nekkan waaye bi yàlla dogalee mu wéradi gi dafa metti koo xam ne eggat na ci ndax daf doon liggéeyal baayam yoral ko place di ko jaayal. léegi bi mu wéradee xam naa paj mi mu doon faju xaw naa seer mu faj ma tamit yàgg na lool. fa mujje ak paj mi ci gàttal mooy faj ma jural na ak réeroo digganteem ak i mbokkam bañ mel ni ku ko bàyyi. xëy na ndax naqari deret goo xamante ni tawat si moo ko indi woon ci moom. bi ci social bi jotee la mu njëkk a def mooy jubale xale bi ak ay waajuram yebal fa ay nit ñu waxtaan ba waajuram juboo ak xale bi ay mbokkam juboo ak moom ñu door a jël kaa boobu di ko jël en charge di ko faj ba jamono jii may wax ak yéen ordonnance wu mu am social bi moo koy faj. loolu benn la ci yoo xamante ni jàpp nañ ko lool ci biir liggéey bi. ñaareelu kaa bi nga xam bëgg nañ leen ko leeral mbokk taalibe la boo xam ci donge yi la bokkan daan liggéey yoroon ab taxi yoroon këram wéradi jàpp ko bu yàgg mu am lim am lépp mu def ko ci am paju ba egg ci jaay taxi ba mu yoroon bay waaj a jaay këram ndax bëgg koo fajoo. ba ci social bi jotee yàlla ci ndimbalam ak barkeeb ak xëy na yéene ñi nga xam ñoo fi dajale seen alal ñu yóbbu ko hôpital bu ñuy wax Malte. moom ay tànk la amee woon yoo xam te ne da doon neebe fa tawat si ko dara sidit yi lay jàpp demal na bu munta dox ñu jàpp ko yóbbu ko Malte jël ko en charge léppam ñu di ko fay. bu waree jóge fii Touba sax oto Ila Touba bi koy yóbbu ñun ñoo koy fay dem ak dikk muy faju ba yàlla defal ko tawféex mu wér tànk yi wér ba mu delluwaat mel na meleen nekk ci liggéeyam. bi ci mujj nii nga xam ni mooy bi am démb kenn ci ñun la koo xam ni soxnaam moo tollu diggante waajuram wu góor tawat ñetti at muy kenn ndax menn moom la bàyyam am ci doom ju góor. soxna si dem ba juróom-ñaareelu weer am lu ko yëngal ñu yóbbu ko hôpital ñu mel ni dañoo wax ni maanaam doom ji ni mu tëddee ci biir bi xëy na dafa mel na li ko yëngu wala dara am na ci docteur yi doon def daal ngir jéem koo delloo place sama yooyu far yàlla dogal xale bu juddu ci juróom-ñaari weer yu teg tuuti nga xam ni tuutaay ba foo ko teg weesu na waaye yàlla bàyyi fa ruuga muy dund ba léegi ñu jël ko dugal ko ci ay weer ñu ni ko bés bu set di nga fay 12000 pour weer wi kese bokkut ak ordonnance yi. bi muy ñëw ci ñun daa lim am lépp da ko caa def ba dem ci ab pharmacien garanté fa téléphone am ak carte d'identité ngir luñ ko faje démb bi ñu ko yónnee fukki junne ak juróom ñu ngi ko jot a tàmbalee kii vocal bi mu def di sant donga yi di sant sëñ Saaliwu ci boole gi mu ko boole mbooloo mi yii bokk na ci cas yi nga xamante ni tax na social bii ñun ñi nga xam ne ñooy jànkonteeg cas yi ñuy indi bis bu set ñu di ko traité suñ bakkan lañ ci gar amatuñ ci sago. loolu nag xam nañ ni yéen ñi fi ñëw yépp loolu ngeen xam moo tax ngeen jàpp ci moo tax na seen xel dal ci lépp lu ngeen ci mën di dégg jàmm ak salaam rek moo ciy mujj ndax ci nekk ñëpp ba xam ko xam nañ li muy jariñ te duñ ko foye maa ngi jégalu bu baax di jox sëñ Mahamadan wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.